asalaamaaleykum mbokki internet Étoile TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant di leen siyaar bu baax a baax di leen bëggee waaw comme niñ ko tàmm di defee rek fii ba le 29 incha allahu rabi muy dimanche ci terrain PAM bi muy làmb ju rëy joo xam ni ki nga xam ni mooy promoteur Mister Do moom moo tëgg boobu làmb mu neex loolu macha allah di leen wax ni tamit làmb ji maanaam dafa am yu bëri yu ci xew benn mooy ku amul licence doo bëre beneen bi stop mooy sécurité. dafa doy sëkk dafa am sëkk donte ni maanaam mbapat la mais teewul tamit day am sécurité day am organisation beneen bi stop mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw pare pour yàq wala ñi nga xam dañoo ñëw pare pour indi fa benn boucan boo xam mooy loolu gars yëpp nga fa taxaw di la xaar waaw dama lañ koy teel a wax pour ngeen xam ko làmb ji kaf la foo la ak ree ak lan bégal waa Tiwaawan kon na ngeen teel a xam seen bopp jour ba sañse leen lu rafet lu nice ñëw gaari seen oto dugg seetaan wala gaari seen moto dugg seetaan waaw noonu lañ ko bëggee kenn koo xam ne nag leer na ni carrément da nga ànd ak sa mbër pour supporter ko boo ñëwee yamal ci supporter ko bégal ko moom it mu bégal la yàlla may ko ndam mu dem ak képp ku mu mënti doon nag képp ku mu mënti doon waaw dañ leen koy teel a wax pour ngeen xamee ko noonu tey nag su ngeen gisee ma dugg see nii rek xam ngeen mooy loolu yéen a ma gën a xam Pape Seye ndeysaan moo ma yebal rek may dugg ci tireel yi tey nag yàlla daa dogal may raam di raam ba dugg jamono fekk fa champion bu mag ndaanaan bu mag koo xam dafa mën a bëre lool xale bi xew ci jamono ki nga xam ni gars yi dañ koo bëgg ndeysaan muy Talfa mi ngi nii toog bébé Talfa ayca mi ngi noonu lii miis naa ko du ñàkk des fois may cabaxal yenn yoo xam ni bu gars yi kii rek yaa ma gën a xam ma bàyyi mu dem ayca bébé Talfa ñu ngi lay nuyu. waaw maa lay fay. ba yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm bu baax ginnaaw ma sant yàlla juri si yonent bi sant samay ñaari waajur maa ngi sant képp ku fi toog di sant waa arab bu baax maa ngi sant ñëpp waaw. yaa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp noonu ngay nuyoo. waaw. bébé Talfa yaa war a jàkkaarloog Boy 6. waaw incha allah bébé 6 waaw. le 29. le 29 incha allah. mais bébé 6 dañoo yóbbante de. lu mu leen wax. ah lu mu wax. bébé 6 nee na daa toll ci buntu làmb day doxal nee na xale du ko téye. maa ko gën a dof si lépp maa ko gën a pare gën kaa yaakamti waaw maa ko gën a dof si lépp te ne saxaar bu jubee raay day korne moom maa ko gën a yaakamti si lépp leer naa ñu laaw maa ko gën a dof si lépp lu muy jaay maa ko bële. mais moom nee na daa pare fépp nee na day entraîné suba ba ngoon ba guddi day entraîné nee na du reer du ndékki du añ. li may entraîné du pour moom lañ ko àndax ñi ko jëloo combat lañ ko àndax li may entraîné du pour moom maa ko gën a os fuuf lu muy jaay rek fii la ëppee. kon xooloo booy bi. xoolu ma ko bàyyi ma ko xel sax. lan moo tax nga calme lan la da ngaa tiit wala. man ay kilifa may seetaan waruma ruube waruma yaaxal kenn. booy yëpp ay ñëpp ay kilifa may seetaan ay pa ay maire. man bu ma demee damay bëre daan ñibbisi amuma leneen lu may def. yaa ngi ñuy tegal ala la de guerre bi de nu mu demee noonu. waaw lamb ji dafay neex maa koy def. dafay neex maa koy def incha allah dafay neex maa koy def. booy bi code de la neex a jàpp. du may entraîné du pour moom sax ñu jëloo combat bi ñu ngi nax du mag moom sama bët roi des arènes laa ko teg maa ko njëkk a dugal Tiwaawan incha allah ma waa Tiwaawan jàppale rek ma jàppale ma ndir waa bi léegi fët si gaawaay booy bi du mag moom kii du ma tareel du ma guddeel du mag ñoom sax billaay wallaay taalaay. ayca léegi dama bëgg a lancer message ñi nga xam ne ñoo topp sa ginnaaw muy ñu war a ànd ak yow ak fan ci club beeg yooyu noonu yëpp dama bëgg nga lancer leen message woo leen ci combat bi bu ñëwee ñu calmé wu. waaw ñooñu maa leen woo si combat bi ñoom kenn du leen woo xam nañ lépp mais maa leen ñaan fair play bëre si jàmm daan si jàmm ñu baar si jàmm loolu laa leen sant amul leneen fair play rek ñu dem ñu yëngal ci kaw nga yëngal ci suuf waaw dañuy làmb ñoom nañ seere suuf gi rek man ci kaw dinaa ko yëngal lépp waaw dañuy làmb ñun caaxaanuñu de dañuy làmb man may bëre mbër laa du ma ak ñoom sax booy duñu ay mbër du ma booy daa moom demee sax moroom a jël avance bi mais du ma ak ñoom sama bër roi des arènes laa ko teg kon booy bi gisoo ko quoi xool jëntu ma ko sax ko dama koy may chance rek maa ko jiitu si làmb fuuf ñu ma bëreel bëreewut ak ñoom booy bi neen day nelaw sax di bëre man su ma jugee bala maa dem damay am contact maa sama manager bala maa dem bala maa liggéeyee bala ngaa dem liggéey 6 heures su ma yeewoo damay am contact dem entraînement manager dëgg la waaw dëgg la de maa gën a pare si lépp billaay wallaay taalaay ki du ma ak moom gaar ba gaar saxaar kay daw wala ndaw lu sawar ta bar man fajar laa yeewu dem entraînement kambe rek maa xam maa gën a dof de billaay wallaay maa ngi ñoom mafia bi nu mu tudd ñu ma fi 313. 313 waaw ku leen xamul dégg na leen armée arrêté ku leen xamul dégg na leen waaw booy ñoom ñëpp samay waay lañ ñi amu seen fay
waaw mooy loolu amu seen fay ñi waaye maa ngi dégg gars yi Boy Ciss yi nee nañ da ngaa jege ki nga xam ne mooy promoteur bi dafa mel ni daa am luy raam ci suuf. waaye foofu dara raam fa ñoom lu seen xel jàpp rek lu leen seen xel jox rek loolu la. promoteur bokkuñu koñ Pam la dëkk ma dëkk jamono. mais Pam ak jamono dañoo dend. buñ dendee tamit lam moo boole ak ñee. lam moo boole ak ñoom xaaruma leen fi sax promoteur bi Pam la dëkk man jamono laa dëkk ginnaaw garage booy maa ngi ñoom la ñoom li ñuy wax nii sax mooy loolu ay promoteur yorom niw si maa ngi ñoom la te booyoo noonu di wax noonu te bëriwuñ taxuñu ngéem ku ma si dajal da ngay tëdd ku ma si dajal dina xam ne dawuñu dara booyoo noonu signature bi li ma def dama am met te booy ma si kar billaay wallaay taalaay soo ma xoolee xool ma neexul ma defaral la bagage léegi fot si gaawaay gars yi dafa am lu xew mbër naru woon wax mais instant bi mi ngi commencé wax mbër aalu na waaw mbër nu mu demee noonu. booy jaabi rek may jaabi rek laa bëgg mu dàq maa la gën a wopp si lépp maa la gën a dof fuuf booy lambuñu man damay lamb sa waay duñ ma tarreel duñ ma guddeel te booy ku ma si dajal moo ma xoolee xool ma neexul ma defaral bagage du ma ak ñoom maa la gën a seen grand yi maag seen grand yi du ma ak Boy Ciss sax Boy Ciss tëggu ma ko bët man seen grand yi laa war a bëreel booy Kër Cheikh seen grand yi laay bëreel bëreewu ma ak Boy Ciss lamb ji jeex na daan naa ko ba pare dama si ne di waxaat nii rek mais pare naa si. ayca gars yi yéen a ko déggandoo mi ngi noonu macha allah dégg ngeen kàddu yu am solo yu mu yëkkati nii lañ ko soxlaa fair play waaw waxtaan ak sa mbër xam nga dal ci kawam wax ko loo xam bu ko déggee yaa ma gën a xam du nelaw ba jour làmb ji waaw lépp ci fair play bañ a saaga bañ a xuloo bañ a xeex bañ a def dara di leen wax ni tamit mbër bu ci nekk ñaari nit lañ la may ba pare tamit mbër bi nga xam ni pare na pour bàkku pour tous yéen a ngi dégg da ngeen di teel a ñëw da ngeen koy def gars yi nee nañ 2 heures ubbi nañ buntu làmb ji 2 heures ubbi nañ ko waaw parce que 19 heures lañ bëgg mu jeex CNG day ñëw. waaw lamb ji lépp organisation la ménagère ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. ba yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm bu baax. maa ngi am jàmm bu baax. ménagère da ngaa ñàngal de la lu xew. waaw damay ñàngal de lamb ji lamb ni fooyee sax. billaahi. booy bi ñaari séance nga koy jox. kala. booy bi ñaari séance nga koy jox mbër mi. ma ko jox ci séance bari na mun ma koo compter. waaw. kon yow li nekk sa bopp nekkul ci bopp ménagère Boy Ciss. bon xaajul ba ciy nekk. billaahi. lan nga koy tegal lu metti loo xam ne bu ñëwee jour làmb ja dina jaaxle. booy dama ni ko làmb ji daju gaynde la nag wu ciy jaala si ci cere ngoon ji ngay bokk. Boy Ciss sigi wule ma gaay man ménagère bu ne waxtaan naa ak yow ménagère bu ne déglu naa la waaye ménagère bi li mu wax nii da koy waxaat ménagère da ngay jàkkaarloo caméra bi waxaat li nga waxoon. Boy Ciss dama ne ko làmb ji daju gaynde la nag wu ciy jaala si cere ngoon ji ngay bokk. Boy Ciss ci cere ngoon ji lay bokk waaw ku yëg gaynde nag ba wàcce ko gaynde nga Bébé Talfa dafa yëg gaynde ba wàcc gaynde la. mais li ma jaaxal mooy da ngeen a gëm seen bopp de. waaw buñ gëmul suñ bopp booy rey ñu. buñ gëmul suñ bopp booy taxaw suñ ginnaaw rey ñu. mais Boy Ciss nee na daa toll ci buntu làmb day doxal day dem ménagère am dooleel ko. ñoo ko gën a nekk ci buntu làmb foofu boo wi kenn du ko téye kii mooy Bébé Talfa turandoom la doon barki Alxuraanu Karim turandoom da koo woo ni ko bu ragal dara Talfa men barki Alxuraanu Karim da koo woo ni ko bu ragal dara maa ngi sa ginnaaw bu doon Talfa bu amul woon làmb sax ngeen di xam waa Tivaouane si la ñuy xam ñu indi ko Tivaouane fii mooy indi waa turandoom bu ko daa baax sax. aja gaay mi ngi noonu aja gaay mi ngi noonu waaye nag du ñàkk ni waa mafia bi dina am kenn ku ci bëgg a wax waa mafia bi kuy wax aywa lan ngay wax mafia Boy Ciss lan nga leen di wax yow yaay waxal waa mafia bi lan ngay wax ba mafia Boy Ciss bu ko defee ñu tàggatoo jox mbër mi mu sant daal di gërëm. Boy Ciss ki ko jëloon avance moo ko tooñ. Adama Ndiaye xaw ma moo ko jëloon avance moo ko tooñ xamu ci lu mu dugg nag. xoolal caméra bi instant yii bëgg na see génn mënu see génn. ñoo xam ne ñun jóbee ñu noonu. mafia baa ngi ragaluñu booy. mais Boy Ciss seen mafia bi dañoo dëgër de. waaye xanaa dégg ñoo leen doon dëgër fuuf
suuf ñun ndam li nga jëli force ñëw moom loolu ñëw moom booy bi soxla ñu ko woon de booy bi soxla ñu ko woon daam bëri ñu soxla rek léegi ñu jaar leen fii ñu jaar fii pour bëgg jot booy yooyu waaye booy bi dañoo boole ñoom booy bi bi ñuy boole ñoom lañ ko xam booy bi xamuñu ko woon barki Seydina Ahmed booy billahi arbitre bu si la tëj dañ ko jëlee ji billahi ay xale ndaw lañ booy bi xale bu ndaw la ma fi ba mu daj moo si gën a ndaw billahi dañ koy jëlee ji ñun moom force dañ koy jëlee ji victoire force day ñëw Boy Ciss ñoo ko moom booy boobu xaar ñu ko fi barki Sëñ Bamba Boy Ciss 2 moom amul mafia xoolal mafia ba ni 313 koy dégg ayca mi ngi noonu saa ñun du ñuy ragal ñun barki Seydina Mohamed arrêt bi gars yi yëpp di coow ñun fa la ñuy nekk ñun kii ñun soxlawuñ ko xoolal man roi laay wër man te incha allah kii da koy indi sama nijaay barki Seydina Mohamed amal jaamu amal jaamu ñu ngi sa ginnaaw amal jaamu am ñu sa ginnaaw amul lu ñu jëriñ si kaw suuf ñun ayca gars yi ayca gars yi mi ngi noonu ayca gars yi mi ngi noonu tey loolu la ñu indiloon fi nga xam ne mooy jamono ñu seet si woon ki nga xam ne mooy Bébé Talfa waaye balaa ñoo tàggatoo rek dama bëgg Bébé Talfa nga wax Boy Ciss loo xam ni bu ko déggee du nelaw ba jour lamb ja. li ma ko waxoon signature ba laa koy waxaat. su at bi du wàccee loxoom. bu simbi décollé. alliance daaw la lu waa jàpp yaa xam moom. mais yow moom bu ñëwul nooy def. dama koy jëli dama ko xaar. bu ñëwul da nga koy jëli. maa ngi ko nag yàkkamti fuuf. su ñëwul dama ko fa xaar sax dama koy jëli. man maa yàpp ay kilifa may seetaan waruma ñëw di bëri dafa dina fi di damay bëri damay lamb booy duñ ma tareel de bu taxawee dama koy jëli bu taxaw dama koy jëli. aja léegi bu ko defee dañuy tàggatoo dama bëgg rek nga sant waaw lamb dama kaa nambu waaw ku sa maam tudd Alver ñu tuddee la Silver nga màgg zéro bari naan ber soo mandiwul lek si yow maa gën a dof si lépp billaay wallaay taalaay maa gën a dof si lépp yaa baax rek ngir maa ngi moom man la ku sa maam tudd Alver ñu tuddee la Silver nga màgg zéro bari naan ber soo mandiwul si yow la macha allah waaw aja mi ngi noonu mu na teel a yeewu ma fi yaa bàyyi ni ku ragal na ma xaar ku ragal na ma xaar aja gaay bu ko defee rek dañuy daal di tàggatoo parce que sama réalisateur mi ngi may signaler ni ma heure bi jot na te dafa am feneen fu ñu war a dugaat man nii rek laa koy defee di dugg ci tunnel yi di waxtaan ak mbër yi ba jouru lamb ja ngeen jàkkaarloog Pape Seye mu jox leen lamb ji en direct incha allah rabbi waaye nag dama bëgg mu sant daal di gërëm daal di woo ñi nga xam ne ñoom lay woo. waaw maa ngi sant sama yaay di sant sama papa di sant sama grand frère ma ñu gën ko xam si Yande di sant maam góor si lamb ji bu baax ak sama patron Modou Fa maa ngay sant bu baax si lamb ji di sant ko ne Pape sama ménagère moom dafa sonn si lamb ji commencé ba léegi morom lañ yor du wër lu ñuy def si morom lañ koy defee musuma kaa solo essence mais ngor laa ko jàppee quoi kii sama waay la maa moom ñoo ànd si lépp ak Pape Jaxaay maa ngi koy sant bu baax Pape Salam kooku sama waay la moom tamit maa ngi sant waa arabi yëpp su ma lemee damay juum maa ngi sant ñëpp di ñaan bonne volonté jàppale nañ si bolog yi man booy du ma ak ñoom man 4 bolog laay jaay 4 bologu biyee laay jaay booy du ma ak ñoom damay làmb maa ngi sant waa Mafia nag di sant waa garage ñu fi teew waa Njaxate xam nga waa Njaañ waa Aray Diallo maa leen di sant bu baax di sant ñëpp di sant ku mel ni Iran maa ngi koy sant di sant ñëpp waaw loolu laa amoon si di sant àll mi àll ak Amir Khoule sama coach maa ngi koy sant bu baax moom moo yee fajar 6 heures du matin ñu dem diine maa ngi koy sant musuma xaa solo essence man booy laa am booy su ma amul reer sax ñoo may cotisel taw du ma jëndal reer ñoom laa am aw ma ñeneen waaw. aja gars yi mi ngi noonu tey loolu la ñu indi loon fii ci jamono ci champion bu mag a mag bi nga xam ne mooy Bébé Talfa le 29 nag incha allahu rabbi comme ni ma leen ko waxee ci commencement bi organisation bu jaar yoon la gars yi teg 1 heure dina fekk lépp pare dina fekk lépp normal na ngeen organiser wu yéen ñëpp ngeen sañse ñëw toog ñu woote fair play daal di bëre bi ci jàmm daal di foo ci jàmm kenn ku nekk mën a ñibbi sa kër te kenn du gaañu di signaler tamit di leen wax ni leen képp koo xam ne da ngaa yor arme képp koo xam ne da ngaa yor arme ak lu mu mënti doon muy pompe à gaz muy paaka lépp lu mu mënti doon wala béjjën kenn dong lañ ko may mu yor ko muy mbër mi à part mbër mi kenn du yor béjjën ku ñëw dinañ la palper wala ñu jàpp la yóbbu la ci prison bi mi ngi noonu. Matar bu kër xaale maa ngi koy sant Matar bu kër xaale maa ngi koy sant bu baax di sant waa kër xaale bu baax sama xel mooy fatu mais Matar maa ngi koy sant moom moo juri ci sant bi mbëri bu ñuy sant duñ fi jugee gaay wasalaam merci beaucoup